ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ودار جيد وقل جار حق نيوغي نيوغي نيب تدلين زيارة بباخ دلين نيانا التوفيق التأثير دي كساكتين دي فسيني نباتي سنو تير بين فتام بليون من نهج القضاء الحاج تير سن نياري لجتاكي تير بي خمنا نيوغي يمون سي بيد سرين بداخن لم يتركوا للصعر أو إملاق أمرا من المدبر الخلاق نيجي من تبيرو سيد بن أختي صحابة الكرام رضي الله عنهم أجمعين يخني نيوم دي وموسو نيو باي لن ديگلو لن سين بروم ديگل نيو باي كونجير تيت ولا أك نياكو بلن راس خمنا بيرو چلا نيوم وان داني فسيني تامبلي لكيا وقصص إن شاء الله تعالى كوني تامبلي تي بل ثبتوا في الأمر بالأسواق لم يلسهم فنه غنى الأسواق سنجمين بل أمبام كي بل هنا نيوم صحابة ثبتوا صحونا في الأمر كا ندقل ندقل لنسين برد ندقل دان كا صحون بالأسواق عندك شبان تنك نحن لم يلسهم مسؤولين يتسل عنه تلوله من دغل كان هولف دغلوله خنان اسواق كوم مارسيا نانا صحابي دانيو ساخون داك سي ديغل لين سين بور مي ديغل اند سي اكو كفال نا سين ديغنت سين بير ام دانيو بغنتي وون تايلا تخ غا خامني مارسي بي لوم نيه نيه لين فاب بي سي ديغل يوي لين سين بور ديغل وا لو مارسي بي نيه نيه بون لين غارال لين جي هات كات امنا تاي ولا صوبا ñuat problème joxe sen bakkan wa buñu leen né waxto jotna ñu dem julli ci jumaaya waye dal lu marché bi neex neex lu bénéfice bi bari bari loolu yi télé wakasafo wi ñu won nañ du jenn natal afaqi lendem lendemi gox ya bil ilmi ci xam xam wala amali ak jefe wala faq ak defo amal mo jef di bax né ñam sahaba yo dal ñoy ñi nga xamné gox yi limi lendem lendem gox yeen waran dañ ko daan dindé ci lan tek ko ci xam xam ak jëf ci baax ak depo ñetté fi daal néna ci lañ saxoon xam xam bu wër kenn ak jëf ji rafet ak depo duñ ben mo tax mani akrim bihim min saratin fasaqi hazu halawa min al masaq akrim kaw def te nga maam kaw teef ma ngi yem sa baye bihim ci ñom min saratin ci ay sang fasaq yu di way ñaw manam sahaba yi ñu ngi leen di yem ci ñaw gu ñaw manam mus yewute guñ yewoon xamne haaso laq nañ al halawata neex ga min al masaq ci mus ga ñoom lay ñoy ñi nga xamne dañoo mus ak jaam yalla mu neex ñoom ñu continue ci loola li do duñ ko bayyi ndax jaam yalla fa maala rafa ak neexit mu ñaanal leen nak ne alayhi rida bihi ulaqi man ihtawa fi ardal itlaqi muhammadan salla alayhi albaqi wa alihi wa sahbihi alatbaq ne alayhi yalla nak ñom sahabi rida mbirum ulaqi jejna dajek bi ci mom man ka nga am ihtawa laqna fi ardal itlaqi cango bo yalla ta ko ko moy tan muhammadan muhammad salla yalla ko dalta alayhi albaqi aji lehja bi sun borom wa alihi ak ay ñanam wa sahbi ak sahabam al atbaq yi ay deele ñu rewta ñu yëkkat ko min asmaaru mune sahaba yo dal yalla ne yalla doli yeerum ngeermande ngeermande lo xamne dina ci amé cangu kanu boyal tamay nak sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam mu ñaanal sahaba yi ñaanal ala yeen dewan sallam wala ñaanal dem ñaanal sahaba yi ne yalla yalla doli yeermande ngeermande lo xamni dina ci dajé wal ak man ngeureumul yentou an sar taw mom hadha wa inni al yawma fu ijaba ba'da al muridina dawil inaba qad talabu nazman hawa ta'duba li yata'addabu wa dhaaka wajaba
إذ كل من بغيره رام اتباع فإنه يعرم فوضا وانتفاع من هذا جفلي وإني نكمن اليوم تجي سوء إجابة برمقوي لا بعد المريدين لنتي مريدي وراني سوء إجابة بعد المريدين تجي لال ما ندوي لنتي مريدي لنتي تالبي سبيل إنابة ني برمكتوب ndax patalabo sakon nañ nasban awway hawaaw laqna tadduban ay teggin li yata addabo ngir ñu tegginoko waaw wadaakata lolu wajaba warna is ngir kullu man kep ko xamni rama sakuna attiba' top sunna wala top yanta bi bi ghayrihi ci lulut ay teggin fa innahu naka mom yuhram def nako xani fawsa nak tofu antifa ak gariñu waaw ena tayji dal dama juk ngir fasiyene tont len ci tare bi nga xam dañu sakku won ci man aw way wo xamne dama len ko defal way wo xamne day wax ci ay teggin ngir ñom ñu man ci teggino loolu dal la fasiyene jël pour tont ko sa nak loolu lu war gis naani lu war la ndax kat kep ku bëgg top yoonte bi wala kep ku bëgg xantu ngir mu baax ngir mi xam ñu len fa salam jaar top yalla ak yoonte bi kugo bëgg def dal sa jaarew ko ci ay teggine mel na ni kon la nga bëgg dox man am wa mun wa huwa fi darin ghayru kanzi wa khayru ma atazza bihi suhuzi li'annahu munawwirul janani kama yuqarribu ila al janani wa yujbil madha lana al jirani kama yubahhilu 'anil nirani ana wa mom teggine dal ghayru kanzi moy ngeen ji am xom fi darin ci ñaari kër yi mu adina ak al-akhirah wa ghayru ma tamo gën lepp lo xamni yaqta tale nabi ci mom su'id bi barum xel nga li annahu ngi naka mom teggin munawirul janan lay leer la xol kana yuqarribu kunum lay jigeere ila janan jëm la chaajana wa yujibu day warlik al madha tagwa da dal jiirani fa dekkando ye kama yubahhidu kum nim lay sorele anin niran wal sawara neena ay teggin dal moy li nga xamni moy ngeen di am kom lepp lu ñi kom lo dal ay teggin ko gën waaw tay lepp lu nit di wut ci tedd nga xamal ni ay teggina ko gën ay teggi dafa melni dafa mën ta ñak ci nit ki bëgg am ngir man boromam ndaxte ay teggi ndey day leral ab xol day leral ab xol comme ni mu lay ñodde di la jéggéñal aljana kon ay teggi lu am solo la manam zulm yuqarribuka ila aljinan amen ab raxa bo xamni bo ci yéggé rek leg nga dem aljana waaw tayit da lay jigen aljana tayit nak neena day waral xeyda ko no la tag nit ki lum doyri bu amé ay teggine rek neena day mujj nit ñi ay def konam diko tag waaw tayit ay teggine day sori nit ki sawara waaw ndax luy jige la aljana lu ne loolu luy sori sawara la am sawara ka aljana ay abdullah lañ lepp lu lay taxaji ga aljana rek xamani loolu lu lay sori sawara la فقمت مسرعا الى الجواب وارتجي رضا منها الصواب مدمونه نصر الولي الحاج وارتجي به قضاء الحاج لجمعه ما قد اظهر جلما فرقه المصنفون القدما وكل ما قل بالاكتفاء غير من الكظير في عنائي دهوغني قد طلبوا نخما دهوغني ساكون كمن اوي لكن فقمت مسرعا مجدت نقاو fa qamtu majum musrahan binu ma ajgaaw ila jawab dem ci tontu li warna ji sama yaakar arida ngeum mahatawa bi andakum yol andakum fay madamul ho lim lambol nak mom tere bi nasrul wali moy wesaru wali wa al hajid ma al hajid wa arida ma yaakar bi ci mom qada al hajid fajuk ajo neena biñ takko ci man away wo xamne dal day tax ñu man ke jappandu tegginoko dama jox ci lu gaawa gaaw jëm ci tontu la wa jëm ci tontu lo lañu sakon ci man muy wayu ma nga yaakar nak ci wayu mi téré bi ngeeramal yalla ak ak fayam ak ak yoram li téré bi la mo nak moy wesaru wali wu baaxo ñu wax al hadji nga xamne dafa amone ab téré bu bind waye da ko wesaron def ci lu bari bari ci ay tangin nak neena téré bobu lay def annal mo ni diko way di ci yaakar
pajuk aajo manam yalla fajal ko ci aajo motax mu ni tere bobé day li jëm ci ni ngir ak bolem ma haqti zaar ak andako gatam julama li ep ci li nga xamne farraqahu tasaraw nako an musannifuna way tarif ni al qudama ni dawe jitu tere bobé day limi gatt gatt dal nga xamne dajala nam bolem rek lañu ñëk ñu tarifon ci walay teggin ah motax mu andiko fasiyene ko way tan xamna ku ne xamna ay way bo gëna neex waxtu ni wessa motax mu kulluma lepp lo xamni nak xalla neewna bi likiti fay andako doy ghayru no gën min al kaseer ci lu bari sila ana ay borom ko xona kene lepp lo xamni dal lu neewul ta bo ci jappé mu doy rek rek mo gën lu bare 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 tali xona kene ndax teeram boba neena lu gatt la way lu bari en jarign la mo gënon mu lele sanu gis ci téré téré yo xamni daanaka goné du gattam waaye nak señ bi mom dafa melni lim ëpp faral di bindé téré yi melnona day xéet jarign ya xamni mënisu ko ñak xam mu teŋk ko ci téré bu niru lu gatt ta bari solo lool amel nak lool mo ëpp jarign إن ظنته نظما هوى المنافع بفضل من وعد أن يدافع لعلني أهوي به الرضوان والأمن يوم الخوف والخفران من نظنته ويناك نظما أوي هوى ولقنا المنافع أين جرين بفضل من تنجنين يلا من غخمن وعد دلنا أن يدافع كمجن ما نمو فقلنا لعلني نخليما أهوي ملاق به جمع الرضوان أين جرم والأمن أكل جمع سكرته yama al khawfi jami suragal ba wal khufran ak ngeegal neena dal tere bi way naka muy way wo xamni bu bari ay njariñ la wala ay njariñ la ci ngeneen yalla mi nga xamni mo deggu lu ñi ci musulle manam defandro len inna allaha yudafi'u 'anil ladina amanu ndax te yalla defal ma ci ay ngeerem ak xolute jami suragal ba bis nga xamni bis ragal la bis bu tar la yanu yalla defal kurute boba ak am jeegalam na alaykum denkana len ya mahsarallabiyen bolen way sakuni tuma alaykum tok ma ngi len di denk bisal jawab ci bile tont ndax fi nek na ci min al akhlaq ci ay jikko wal adab ak ay teggin ma ro xamni sa yaqudukum qalbina wa mad ila sawab jamilen ca jugga fi nek na ci min al irshad ci ak jumale wal ifada ak jarani ma lo xamni la yamallu du yoqat min hujumum so irada par mo namel muy murid maam ci bëgg yalla neena yeen mbolem ñi nga xamni leen sakku yalla la leen sakku ngeerumal yalla te bëkk ko jaar ak yoonu yaronte bi alayhi salaam na ngeen ma deglu ma ngi leen di denk denkan li alaykum ya rasulullahi summa alaykum bi zar jawabi man tontu li nga xamni dafa am ñu ko sakkuwante man ma ngi leen koy denk bu baaxa baax ndax kat amna ay jikko yu rafet rafet yu ci nek yo xamne ak ay teggene yo xamne ku ci japp dana la wam mat jëmele ca njubga tayit yoonu gindee la yoonu aji yoonu jarañal man teer bu bari ay irshad la ak ay ifada kepp ku ci japp dal manam dal ku bëgg yalla mom bo xale ba taxaw seer bi do ci yokkat mukk ndax njar yu bari ak jikko yara fadi nek yu bare bare yo xamne nit ki sakku yalla munu ko ñak wa sawi mubtaliun wa muntahi fi nafsi wa ghayruhu la yantahi is qad hawa kayfiyat al wusul li ahsan al aqlaq wal mamul mun wa sawi dana yamo nak mubtaliun aji tambli ja wa muntahi ak aji daytar ja fi nafsi ci jarañam la wa ghayruhu aw yum dal la yantahi du jeex manam on fenn xum yam gis ngir qad hawa laqna kayfiyatul wusul melaw yagga li asani aqlaqi ñeel gën jaar rafet ay jikko wal mamul wala ngal wal mamul ak lañ yaakar way yona bo jang wayna wal mamul ngay jang neena teer bi dal ki doga tambali kep ak ki nga xamne dem na baax di ñeba xam la ño ci yamo waaw ci njariñ li yiw yi nga xamne mom mo ci nek dal amul fenn fu mu yam wa ndax laqna kayfiyat al wusul melaw yagga wa gën jaar ay jikko yit ak le gëna xati lañu yaakar
ميغي جي بير تير بي اك اندك لامي غات غات نا موتاخ موني سميته نهج قضاء الحاج ولقضاء الحاج في حصر فرح شيخنا الضلهاجي سميته لناكو نهج قضاء الحاج غيرم قدو قالو غير ما او خال مانام او يون في حصد زرح شيخنا كي غوب مبايم سونو سيرين عبد الحاج تام عبد الحاج نادر مانغو تولي غيرم قدو قالو كي ملني شيخنا عبد الحاج دال دا فا بايون اب تول با تول با نيو خوم با اديو غوب سيني نيو نك غوب تول بوبي واو كنا خامل ني غوب موم كو خوس ديس دانكا جارنيو رك موتي ديس كون ناك تيري بانغو دي ملني مبايمو نور با ني غوب كو jarignou rek mo ci dess muni wallahi rabbi as'alu taqabbula bi fadlihi wa an yutimma al'amala wa an yakuna kasmihi fayuslihu ahwal man yaqra'uhu fayuflihu wa an yu'izani min ar-riya'i wal hujbi bil muqtalif al-liwa'i wallahi yalla wana as'alu tamay ñaan allah ya rabbi sama borom at taqabbula an nangom an ñaan sama borom nangul ma way wi بفضله في بنيلم لا وان يتم امر الامر لجدي مجدي وان يكون منك كسمه نكترمي من نهج قضاء الحال فيسله بامي يونل بامي دفر احوال من ميدوم كو خامني يقراه نكو جانغ ولا يقراه جانغ نكو فيبل بامي تاه ما نيان يالا دال نانغو كيرمي تي غنيلم تام ماتلما تام ماتل تام مات ماتلما لجدي ما تامبلي كو سي جام اغليو تا mo defal ma téré mi nak mu melni turami waaw turami muy nahja qada al haji ngirum fa djuk ade ku ci jaar rek sunu borom defal lola ku ci japp na nga ñaan sunu borom mu def ko comme tour bi rek bu ko defé fa yuslihu ahwar min aqrahu ba mu yewenal ngirum kep ku ko jang fa yuslihu ba mi tara wa ayyizani al muslima min ar riya'i ngistam wal hujbi ak aw mu na hujuf bil mukhtar ci daraje ku ñu tan naka silli wa ay kay borom drapo ba mili wa alhamd neena ma ngi ñaan yalla yit mu musulma ci ngissal nak ta muy lu jaxé jaxé muy lu jaxé mu ci bok wa ngissal ak aw ci daraje yoonte bi ali sallallahu alaihi wasallam mi borom drapo ba muy li wa alhamd ma ngi ñaan yalla mom yalla sunu borom mu musulma ci ñaari bon bor yoy mu tuddu muy ngissal ak aw ومن سواهما من الرسائل وأن يجول لي بالفضائل وأن يعيدني تعالى أبدا من شر إبليس الذي تمرد وشر ما قلق في الأرض وما قلق في السماء وما بينهما وأن يجول لي بالطباع خير الورى المشفع المطاع هنا ومن سواهما أكل كل يوم نار من الرسائل خير جاجاي مبارم خير جاجاي دال يلا ما تيسوني بروم موسل aw yi bokul ñaare mo xon ak baram ci tata rek ñaari ñu ko tax mo arroya ak al hadbu wa an yajud ak mutabe li ñeen ma bil fadail ci ngeneele bil fadail ci ngeneele ñana yalla mu yalla musul ci mbolem xet tata yi rek ci gatal waaw tamu tamel ma ci ngeneelam nak wa an yu'izani al musul ma ta'ala ajka waji abada faw min sharr iblis ci ayu iblis alladhi ma khamni tamarrada fetteluna fettel moy genena top man yalla ma yalla musal ci ayu iblis iblis nga xamne mom da fetterlu bok suñu borom digale dafa lank genn ak top ne ko suñu borom digale malaika yi ñu sujjot ci adama iblis mo lan kon taxaw ni mom bu sujjot adama ndax moko gën wa wasarrama ak ayu mbolam lo xamne rek خلق بنكو في الارض كي سوف وما اك لو خامني خلق بنكو في السماء كي اسمان وما بينهما اك نيت ديغنتي اسمان سوف نيام يالا موسل كي ايو مبولم لو خامني دال ايو ليغا بيند كي كاو اسمان اك ايو مبولم ني كي سوف اك نيت ديغنتي اسمان سوف كون داو ميني نيات سي يوي رك ما فا ني واو كاو اك سوف اك ديغنتي مي نانا مبولم لو نيك مبولم دي اوي نك كي نيات يوي مولم دال يا نوك سن بروم موسل tamu sa ñu ñepp rek wa ane jodi amu tabi le ñeema bi tibaa'i khayr al wara ci top ngendi mbindefi ngendi mbindef yalla koko moy kan ngendi ma sallam al mushaffa'i kadi ku nangu am ci ñoom al muta'i kadi ku top wa ñu yalla yalla tabe nak ci
top yeen bi ali sallallahu wasallam nga xamni moy kañu nangam ci ñoom salatul kubra moy xarit ñu top atiha allah wa atiha rasul ana yalla ko yalla tabel ci man meen ko yalla yombalal ak top yeen bi ali sallallahu wasallam tay mbal ko ñun boole bi leen ni ba'da salatihi alayhi bisalam wa alihi wa sahbihi bil intisam هنا انتهت ترجمة الكتاب فالآن أنصرف للآداب من بعد صلاته بناء أقدر لترلم عليه أنك من ينتبه بالسلام عندك جم عندك قول وآله أكأي منهم وصحبه أكأي صعبهم بلا انفصام كبير الأقدر بناء رؤو يعني دفل ينتبه عليه الصلاة والسلام خيول أجم جهم جم فنفهم يم مهم أك ay ñeñam ak ay sahabam xewal go xamni dal doli teral go xamni dal amul fenn fa mu yam min huna fi intahal la jeexe tarjamatul kitabi tarjimaay tere bi fal ana legi nak am sarifu damay walbatiku lil adabi jëm ci teggine fi dal la tarjima tere bi am wax lepp tarjima la waye legi nak kon nañu walbati nañu walbatiku jëm ci liñu taxaju muy al adab ay teggine ndax men tere bi fi lay tambale من أقول ما أنجوخ كي أنزم من غير ما وي من أقول وخنا كي أنزم من غير ما وي ما لا خمني قد نظر وشرا نكو أشياء قصرين بأحمد دمي أحمد الذي كان خمني تبحر جيجي ونشي خم خم ما أنجوخ يا محسر الطلاب ين بولي ويساق نرال اسمعوا دقل المنيك من نسيحة أقلابره تدفع الرول لنا جن وقل لنا جن حنكم ولفين شقاء تغيبه neena yeen man dal ma ngi fa siyene way wasar wa nga xamne cheikh ahmed abdul haji moko wasaron ci walu teggine tamam nak ko geejju na ci xam xam wa demay wax nak moy yeen mbolam ñi sakku yalla yeen mbolam ñi bëgg top yalla ak yonter na ngeen ma deglu la miri yi ma leen di la miri kon day da na leen defendre man da leen jagnal ak taxeri waw nasihatan ak labir lakum ñelen nasihatan ak labir lakum ñelen li wajhillahi ngir jëm yalla ji tanbiha kulli ghafilin ak ye kep ku sagan wa sahi ak al jamul neena labir gi dal ak labir la go xamne dama ko def ngir jëm yalla ak bëgg ci ye kep ku sagan waw kep ku sagan ak ak joom kat am jamut kat moy tariqatul adabi rahmatus sakhir kal abdi wal ummi wa tawqirul kabir wa tawkhirul kabir wa ja'alu mithlika ka nafsika sawa li wajhi qaliqin ala al harfis sawa nena tariqatul adabi yonu tegin nak rahmatus sakhir moy yeeram gonay ay yeeram ndaw ni kal abdi ni ki baye wal ummi ak yaayi wa tawqirul kabir andak wer magni ak wer magni wajhlu mithlika ak def sam kem moy sama rom rek kanafika niki sabab sawaan ci yamo li wajhi qalifin ngir jëmmi aji bind ja nga xamni sawaya mon ala hasli ko waras neena yonu teggin dal ci gatal moy mi nga tambale ci yeram yeram ndaw ni manam yeram gono yi wa kal abdi ba melni ci ñoom seen baay yeeram gone yi ba melni ni leen seen baay yeel manam nit ku ne na nga yeeramé sa doom na ngay ñewante ci mom nang koy yeeramé nang ko ni yeeramé gone wal ummi ak yaay waaw ni baay ak yaay yeeramé seen doom dal ne non nga war yeeramé gone yi wa taw khiru kabeel ak wek magni nak ak wek magni wajhlu mithlika kanafika sawa andak nak ki nga xamni sa morom la nga def ko ni sa bop ki nga xamne sa morom la dang koy def ni sa bop manam ñet yoy moy njit moy yoonte gi fa tambale yeeram gone ak wek mak ak sa morom nga def ko ni sa bop ki le fete ak ndaw nga yeeram ko ki le fete ak mak nga wek ko te yalla tax ki nga maafel nga def ko ni sa bop li nga bëgg sa bop nga bëggal ko li nga bañal sa bop nga bañal ko motax ñu wacc ci qalihin ngir jëmmi yalla ne ji bind am istawayamuna ala harja araf kon xamna ko lañu daane suñu kaddu inshallah ci suñu bindu tay bi ba ñewat benen jamm inshallah ñu ci yalla fekk lo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.